أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وهب لي الفتح ويسر العلوم لي وسدني منك علما يا عليم wajal kitabati wa qawli handaka haqqul yaqini furhatan li jundika fatahta baba sukuri li wan khalaqa baba sikayati ladaya mukhlaqa bismun ilahi habasa rahmanu nihma rahimu man lahul asmanu ahasanil baqi minas saytani henda mamariya wa fil awtani ahasanil baqi minas saytani henda mamariya wa fil awtani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbokki julut yu tedd yi mbokki yu tedd yi sun mbokk yeb no ngi len di siyaare bu baax di len boole na yo bi nga xamne mom lañu yalla boole te mu doy na yo walis bepp na yo ñi tibé ko sunu xol jëmee ko seen jëm yu tedd yi te moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julut yu tedd yi ñoo ngi del ci wat ak yeen ci kàttanu sunu borom tabaaraku wa ta'ala ngeen di ci and ak seen mbokkom talibé Ibrahima Seck kaddu gi be ko fi ci Touba Kaolack ci xasida Serigne Touba yi nga xamne mom la baxo di len ko indil diko jangat diko nafarante sunu biye ñun ñep ñu bokk ci jëriñu te xamne Serigne Touba fi rek la tegon tankam waye xamne itam Serigne Touba dañ ci xamaane fi dañ ci xamaale Serigne Touba fi la tege ab tankam waye dañ ci xamaale itam Serigne Touba kan la doon ci góor yalla yi lolu xasida yi ñoo la koy xamal xasida ak munaajaat yi xasida yi munaajaat yi ñoo lay xamal kan moy Serigne Touba ak fan la Serigne Touba tegon tankam ak lu ko boromam jaraloon ak lu ko boromam may léegi ñu indiwaat geneen xasida ci xasida Serigne Touba yooyu xasida goo xam ne sëñ baa ko bind muy ñi gën koo miné ci ahyaytu mawlidi nabi min asasi wan xaadali fawqal muna fii hamsasi muy xasida goo xam ne boo ko déggee sax da ngay jàpp ne sëñ bi da ko bind ci weeru gàmm waaye déedéet sëñ bi lu tax mu bind ko mooy moo ñu waxal sax ci biir xasida gi bis bu mu ko bind ak weer wi ak at mu ko bind yëpp dat bi yëpp wax nañu ko si biir xasida gi waaye xasida goo xam ne ku koy jàng mbolam luy xeetu lor du la jege moom xasida gi sëñ nga ñu wax ne bisub alxames la ko bind ci weeru rajab waaye xatum xamsasin nag boo ko xoolee moo lay jox 1345 kon sëñ bi dañuy wax ne wamsasin xatum wamsasin 1346 ci la fi baye ko wuy ju borom tabaaraka wa taala ci waxin kon dafa mel ni kon bi mu bindee xasida gi at mu ci topp rek la wuy ju borom loolu itam da nga ci déggee ne kon dañoo bëgg wax ne ñun talibé yi man de ku fonkon gàmmu laa te mosuma dëñ itam di ko def te fii num ñu fi déclaré dafa mel ni dañoo bëgg a xamal ne gàmmu de maa ngi ko dundal asas waaye nag asas fekkoon na ma di ko def waaye itam mu ngi ñu bëgg a xamal ne daan naa ko dundal ci biir géej gi ak ba may dem gànnaar ak coyeen yëpp waaye nag fi ma ko gën a dundalee mooy njaarim loolu itam da nga ko dégg ci xasit yi kon dal sëñ bi lim ñee wax ci biir xasit gi yëpp dañoo bëgg a xamal ne man kat mosuma dañ di gàmm kenn gënul maa gën a bëgg gàmm te fi ko ñëpp fekkoon mu tasaaroo ñu dugal ci lu ci bokkut man maa ko yëkkati dundal ko kon loolu itam da nga ko déggaale ci biir xasit gi ci mbindam sëñ bi radiyallaahu anhu kon sëriñ bi moo tàmbali xasit gi fii dal ne bisimillahi maa ngi tàmbali sama xasit gi ci turu yàlla arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna arrahiimi buur bay ajiram ku ko sopp ci àlaaxira daal di ne wasala yàlla nga dool xale allah yow yàlla ala sayidina ci kaw sunu sanga bi muhammadin turam mooy muhammad wa ala ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay sahabaam yëpp wasallama ta nga dolli ko wóolu tasliman dolli ko wóolu gannaaw bi nga xamee ne tàmbali na ci bisimillahi rahmaani rahim yi ak secret yi ci nekk ak tàmbalee ko nu mu amee njëriñ ak solo su si nekk yëpp nga xam ne bépp jàngoro rek mën na ko faj comme ni ko sayidina ali waxee mboolem jàngoro boo mën a gis rek bisimillahi rahmaani rahim mën na ko faj gannaaw bi mu ci tàmbalee ba tey mu jëfandikoo digleeg sunu borom moo ne man ak samay malaayika ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonent bi kon nag yéen ñi gëm dee leen sax dàkk di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax moo waxoon ci nuuru daareen wa amaral amlaaka aydan bi salaa yàlla moo digal malaayika yëpp ba noppi nag gannaaw si su ma ilee naa wajjaxal xitaaba wax ji mu tasaar ko ci mboolem ñi nga xam ne amunoo la mooy dañoo gëm ngir ñi jëfee wax jooju gannaaw bi mu ko digalee malaayika yi mu ne yàlla nga dolli xewal ci kii nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy muhammad mooy tekki ku ñu sant ki waxoon naa leen Abdou Moutalib moo ko tuddee ba mu amee ba mu juddoo ba nga xam ne ngénteel nañ ko ba rendil ko ab gàtt Abdou Moutalib moo ko jox tur wi waaye sunu borom da koo ilham da koo yenkiwal
moo tax arab yi biñ ko tuddee da leen jaaxaloon ñoom ñëpp ñu ne waaw yow foo xamee tur yi ñun tur yi mosuñ koo baaxoo di ko xam ci arab yi mu ne ñu ne ko loo ci jublu mu ne damaa bëgg waa asamaan ak suuf penkook soo ñëpp di ko sant Muhammad ismu maf'ul la maanaam mooy koo xam ne dañoo sant léppam rek dañ koo sant moom suñu borom boo ne Muhammad mooy yonent bi boo ne Mahmoud nag mooy suñu borom tabaaraka wa taala waaye nag moo ki waa këram yëpp te mooy Ali ibn Abi Talib ak képp ku càlloo ci moom ku bokk ci moom ak ku demee ni am na ñu cee boole nag Abbas te muy bàyyi tax yonent bi alayhi salaatu salaam waaye li ci mëntu ko am da ak waa këram ñëpp waa këram ñëpp waaye nag ak ay saabaam yëpp boolem ko fekkee jamonoom te gëm ko te dee ca gëm ga moo xam mu gumba moo xam gumbuwut ndax Abdullah ibnu Salaam tabaarikalla gisul yonent bi dafa gumba woon donte nag danañ doon gisante ci baatin waaye ci saabi la bokkoon Uways Sul Qarni yaayam ji feebar moo doon jihaatam donte gisul yonent bi waaye daan na gisante ak yonent bi ci baatin ndax suñu borom daan na ko wuññil ay kiiraay moom it xisaam lu siiw siiw la waaye nag moo ki waa këram ak saabaam yëpp te nga dolli ko wóolu moom yonent bi alayhi salaatu salaam dolli ko wóolu léegi xasida gi jëmmi a'uuzu billahi min kulli durrin maanaam mooy jëmmi xasida gi luñ ko tënkee maanaam mbóot mi moo nekk ci biit ndax waxoon naa leen xasida Sëñ Tuubaa du jar sax ngay gëstu xasida gi lan lay jëriñ ak boo ko jàngee lu muy def ci yow maanaam fexeel xam la muy firi rek gis nga la muy firi rek loolu mooy xasida gi lu demee ni Mawaahib bi ñu ne leen xasida gi day maye mooy maye gi yàlla muy aji jëriña kon xam nga ni ku koy jàng da ngay am ay xéwal ay may lu demee ni xasida gi ñu ne la a'uuzu billahi min kulli durrin kon boo koy jàng da lay fegal lor xasida gu ne maanaam lañ adressé ca kii ba ca njëlbeen la te mooy tarjumaan ca xamal ne loolu mooy jëmmi xasida gi mbóot bi nag léegi mooy nekk ci bit moom la ñuy def ci bit mu ngi mel ni yow mu togg sa ceeb jël ay jën lu ne nga teg ci ku la laaj sax loo togg nga ne ceeb waaye fekk jën a ngi ci lu ne ngi ci kon loolu moom jar ñu la koo laaj waaye nag kon a'uuzu billahi min kulli durrin mbóot bi moo nekk ci bit moo tax mu ne a'uuzu maa ngi muslu billahi ci kàttanu yàlla mu musal ma min kulli durrin ci bépp lor maa ngi muslu ci kàttanu yàlla mu musal ma min kulli durrin ci bépp lor léegi day jël alif gi ne yeytu jël añu mintulu gi na àll ma ni maayi saaw laaw noonu la koy toppee jël waaw gi ne waa jaxaani yowmul xamisi noonu la koy toppee ba mu jeex xasida gi léegi kon xasida gi fii la dalee sëñ bi tàmbal ne yeytu dundal naa mawlidi nabi ganeek jamono ku ñu soloo ki dundal naa ko min asasi lu ko tàmbalee asas 1301 waaye bi ma ko dundalee gis naa ci risinta ñu ne ko ban risinta la mu ne wan xaada wommatu na lii ñeel ma foo xol mu naa lu kawe samay mbébét fii xam sa si ci xatum xam sa si léegi bayit bi dañ ci taxaw tuuti Sëriñ Tuubaa dane dundal naa maanaam arab tey bu ne yeytu mooy loo xam ne njëkkoo koo def kon Sëriñ Tuubaa mu ngi ñëwaat ne njëkk may gàmm waaye damaa fekkoon gàmm bu fekkoon ne da nga naan ak jëmm la dafa daanu kenn nangul ko toppatoo gàmm bu njëkk xam nga nu daan nit ñi daan def dañ daan dajee nii rek da ficc gis nga baatab gàmm du baatub arab maanaam séeréer yi ñoo ko daan jëfandikoo maanaam comme dañ daan daje benn place nii rek ñii de naan sàngara ñii de fecc ñii de def lii loolu lañ jëlee baatab gàmm léegi nag sunu mag ñi dañ koo politiquer léegi baat bi lañ delloo si waaye lañ daan def ci biir baat ba dañ ko sànni muy fecc maag naan sàngara maag yooyu léegi nag luñ tut gàmmu maanaam kenn mënta firi baat bi ndax mënaa bi dafa yaatu tax si mu mawliduhu mubaarakul muhtaram maanaam tax siimu mawliduhu maanaam baat bi dañ ciy jubloo màggal ganek jamono gu yonent bi waaye nag di ci mbégte waaye nag muhassiman mubassira bi sukurin aw lahabi maanaam tax siimu mawliduhu baat bi moom lay firi waaye nag bëri na ci firin yi maanaam daal buñ lay firil gàmm baat bi moom maanaam séeréer yi ñoo ko doon jëfandikoo waaye baat bi ci boppam mooy tax siimu mawliduhu dëgg-dëgg waaye nag bëri na ay firin yi bëri na firin mooy daal dajee fenn di waxtaane juddug yonent bi ñi di ko firi ci wolof nit ñi di ko dégg di gën a xemam yonent bi di ko gën a bëgg dajee ci menn pénc di ko def ak fu ko waay defee rek manees na ko léegi yeytu mooy koo xam ne dafa fekkoon mbir mi dee donte am na ñeneen ñu ko doon def waaye nag ci yow la yëkkatikuwaatee loolu mooy yeytu gis nga sunu borom bi wax Ibrahima daf na ko wa is yarfa Ibrahima alqawaida xam nga Ibrahima dañ na ko fàttalikul ba yëkkatee Ibrahima kennu néeg yi maanaam kenn yi fàttali ba mu ko yëkkatee kon waxut wa is yab nii fàttali ko ba mu tabaxee kon dafa fekkoon mbir ma daanu ñu ne ko yëkkati ko loolu moo tax suñu borom waxut wa is yab nii au lieu que mu ne wa is yab nii waaye mu ne wa is yarfa kon am na keneen ku da nga ciy déggee ne am na keneen ku ko njëkkoon a tabax mu daanu Ibrahima yëkkatiwaat ko moo tax yàlla ku xereñ la moo tax Sëñ Tuubaa ne dundal naa ganek jamono yonent bi li ko tàmbalee asas mooy 1883 defe naa booy xool ci ati tubaab yi bu dee ci gàddaay gi mooy 1301 mooy at mi fi Maamor Anta Sali wàccee liggéey at mu ci topp Maamor Anta Sali def naa ne 82 1882 waaw
1300 ci la wàcc liggéey. léegi nag sëriñ bi ci la sos yoonu murit mooy at mi nga xam ne ci la sëriñ bi sos yoonu murit léegi nag ci la commencé gàmmu dëgg-dëgg bi muy dem ci géej gi gis nga ni kon asas ba wasas ci la sanc Touba toog Touba di xaar nattu bi juróom-ñaari at mu tombeek jaysin ci la dem ci géej gi ba mu demee ci géej gi itam da ko doon dundal moo waxal boppam ne diir bu mu nekk ci géej gi yëpp da doon dundal gàmmu waaye bi mu demee gànnaar bi mu demee Ceyeen juróomi at Ceyeen yi ak ñeenti ati gànnaar yi ak fukki at ak juróomi njaarim yëpp da doon dundal gàmmu waaw fukki at yëpp da ko doon dundal kon nga xam ne kon sëriñ bi moo doon ko kenn xamut moo tax kon fii loo ciy dégg rek mooy bëgg nañee fonkloo ñun taalibe yi waaye bëgg nañee ximamloo li nga xam ne mooy gàmm moo tax mu ne dundal naa gane ak jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci asas kon moo tax murit wartu rëy kon rëy baaxul mbokk yi sëriñ bi ne nawaytu sukurallaahi bil kitaabi wasaanani llaahu anil hataabi nee na nawaytu yéene naa ñu ne ko maloo yéene mu ne sukurallaahi cant yàlla bil kitaabi ci alquran mi ma may teralee ma ko ndax akramanil badiho bil kitaabi wasaanani an jaali bil hataabi wax na ko ci jawartu nee na yàlla mii aji fent ji nee na teral na ma ci alquran waaye aar na ma walis lépp luy bijj ak ya dagge moo tax mu ne yéene naa sant yàlla bil kitaabi ngir lan alquran ji ma teralee may ma ko te wasaane nii aar na ma allahu yàlla anil hataabi walis lépp luy xeeti ya dagge kenn mënatul maa yedd suñu borom aar na ma ba nga xam ne mënumaa bëtt digle yi dem ca tere ya waaye aar na ma ba nga xam ne kenn du ma yedd moo ko waxal boppam wasaane ni laahu anil hataabi yàlla aar na ma walis lépp luy xeeti ya dagge daa di ne nag karaamati samay karaama muy xar baaxam karaamati luñ mën a xamee ni nit ki kii nitu yàlla la waaye am na lu suñu borom def ci moom ndax sëñ bi ni yonent bi doon wootee la ko yàlla digalee mu woote ndax amarani rabbi bi an usarriha bi anani himman wa mafsohon wa malasun faman aradal xayra fii kiltee daaree ni fal yelus bii xam nga fii bëri na ñoo xam ne dañoo am yéene rek am xam-xam waaw wala léeg-léeg nga am xaalis sax di woote fekk amoon ndigalug suñu borom waaye woote bi ëpp doole mooy nga am ndigal te sëñ bi dafa am ndigalug woote waaye am xabool lu ñuy wax ak nangu nee na man jëf yi saf yàlla rek laa koy jëfal wali baana xayra sax yi banxdasti bàyyi jàngoon nañ ko ci midaad yi nee na jëf yu saf yàlla rek laa koy jëfal moo tax bi ma toppee yoon wi taxawuma fa sax tawaytu tariqal xam wax tamti daay yi bu ma toppee yoon yi damay roppi gaay rek damay roppi gaay yi te dana ko wax ci kanam ci xasida gii ñuy firi la ko boole ci soldaar yi suñu borom yi malaayika yi kuréelu suñu borom bu màgg ba la ko fa boole dana ko wax ci kanam ñi dem mu ne karaamat yi samay karaama ñi ne mooy lan mu ne xattu yëddi mooy binduk sama loxo xalima gii ma jël di ko sëmp ci daaji di bind ci kayit gi nee na mooy sama karaama wali jasab dana ma ñoddil sama hoo la gën a màgg bi xatti sama bind rabbi sama borom fan jasab mu dal di ñoddeeku allahu akbar nee na samay karaama mooy binduk sama loxo saa yu ma yëkkatee samp ci daaji bind ci kayit gi bala may binde araf bay araf bi da sotti wala benn baat képp nee na suñu borom dana ma ñoddi li gën a màgg def ko sama mbind te bu ko defee maanaam amul sikk sàkk noonu lay ñoddee koo dugg ci biir xasida yi maanaam li mu bëgg wax mooy xasidaam yi sekkere kese la saa yu yëkkatee di bind suñu borom dana ko dëxiñal ci biir xasidaam yi lu ñuy wax mbootum tarbiya ak tarqiya ak loo xam ne kenn du ko jàng fenn kenn du ko wirda loolee day ñoddeeku rek suñu borom moo koy yebal mu dugg fan ci biir mbindam mi ci biir xasida yi kon loolu ay secret lay nekk moo tax ma ne karaamati samay mbind xattu yëdde mooy mbinduk sama loxo moo tax am na tubaab boo xam ne duut sax jullit waaye nee na murit ñi buñ xamoon jëmmi sëñ Tuubaa xasida yi mooy lan nee na avion sax kuroon mën nañ ko ci defar muy naaw te duut sax ab jullit moo tax sëñ Tuubaa mu ngi koy wax karaamati sama mbind xattu yëdde mooy mbinduk sama loxo walay jasab dana ma ci ñoddilee sama hoo la gën a màgg rabbi sama borom bi xatti sama mbind ci la koy dugal bu ko defee fan jasab mu dal di ñoddeeku fan jasab loolu maanaam mooy ñoddeeku coobare nuun ak mu tawaa la ba noppi na laq na nii sanama fil xatti ci sama mbind muxtil wax yi yàlla muy aji joxe wax yu ji yàlla mi daan jox wax yu di wax yu noo Ibrahima Suleymaan Sakariya ak yeneen yonent yu nu mel ba ci yonent yàlla Muhammad di leen wax yu léeg-léeg mu wax yu nit ci gannaaw ci raay wala mu wax yu nit muy dégg kàddu ga ndax wa maa kaana li basirin an yukallimahu laahu illaa wahyan
yàlla du wax yu benn mbindeef di wax ak moom lu dul mu doxaleeg moom ak ciiraay wala mu yónni Jibril wala muy dégg kàddu ga lu demee lu mu defoon yaayi Moussa ba muy nampal doomam bañ na ko ani ardihi fa isa xifta alayhi fa alqihi fil yammi ak lu demee wa awhee rabbuka ila naxli yàlla muy wax yu ay yëmbu kon yàlla léeg-léeg dana wax yu ay yëmbu ak lu nu mel moo tax ne laq na ni sanama sax mooy lépp loo bind rek dig ci yàlla la beekoo yàlla moo la ko wax sax boo déggee sax mooy loo bind rek ci yàlla nga ko jëlee te sëñ Tuubaa dafa wax li lu garaaw mu ne innaha sax nuqi la min lawhil mahfuus sëñ Tuubaa danaan du wax ne jëlee naa ci riwaaya diw riwaaya nangam déedéet du ko wax de moom danaan innaha sax nuqi la min lawhil mahfuus lii maa ngi ko toxalee lawhil mahfuus téere yi gisuma ko ci jànguma ko ci téere yi moo tax mu ne sanama fil xatti ci sama biit mbind muutil wax yi yàlla muy aji joxe wax yi yàlla mi nga xam ne yonent yëpp moo laan den jox ay wax yi te wasaana ñoŋal na moom yàlla xomri sama dund almuh yi yàlla muy aji dundal ji lil jinaani bakki rek may tàbbi aljana nee na yàlla ñoŋal na sama dund nangul na ma sama dund lépp ñoŋal ko ba kenn du ma mën a lor waaye nag loolee bakki rek may tàbbi aljana damay am sécurité laqa na nii dana ma sax ci samay mbind bu may bind taxara yàlla mi nga xam ne mooy aji laabal lubbi sama xel waaye salama musal na kulliye sama lépp waaye saakiran bi moom mooy aji sant la day fa moom yàlla alxalama ma koy sante alxalama samay xalima yi allahu akbar nee na yàlla moo may sax bu may bind lu ma bind rek lu xalima gi daw rek yàlla moo ma ko sax ne ma bind ko yow Ahmadou Khadim moo tax léeg-léeg nga dégg mu naan kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi nusiha lahu manafiul biladi wa manafiul ibadi wala wala baa na xolin wakiilan yàlla nee na ki bindi araf yi xam nga surtout yàlla danaan ko bindal mu ne kataba yàlla moo ne ma bindal na nangam xam nga loolu ku amul gis-gis ab xol bu leer doo mën a gëm loolu lu muy mën a nekkee ku yàlla naan ko bindal Sëñ Tuubaa nag lu may bind mu ne bindal ne ki bindi araf yi man jëmi Sëñ Tuubaa mboolem njëriñ fu ma nekk ci jaam yi ak réew yi waxal ne man yàlla nocc naa ko jox la ko ba noppi nag indi laay alxuraan wala waxala maa na xooli la kiilu yàlla seet na lii ma wax xam nga loolu daa yéeme dafa yéeme moo tax mu ne yàlla mu may sax yàlla mu may sax moom nag ci samay mbind mooy ki laabal samam xel kon loo ciy déggee mooy xol bu laabut bu sellut kenn du ci wax yu te am na feneen fu mu bind wax ne lubbi mun a wiru bi nóoril wax yi nee na samam xel dañ koo leeral ci leeruk wax yu ga maanaam géejug leer ga xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax lu yéeme géejug leer ga fa lay yàlla di tibbee yàlla léegi bu tibbee ci géejug leer ga da koy koske ci lawul mahfuus balaa Jibril di ko mën a jël di ko yët yónent bi wala yeneen yónent yi da koy waajal ay yoon ndax bu ko jëlee te amul ci ndigal wala mu jëlee ko noonu rek day sooy waaye da koy waajal ay yoon ba mu mën koo jël mu dog koy yóbbul yónent ba mu dog koy indi ci lawul mahfuus waajalaat ko tabaarikalla mu dog ko yóbbu waaye Sëñ Tuubaa ne géej gay yàlla di jëlee foofu lañ sóob sama xel mi moo tax lu ma génn rek njëriñ la Allahu akbar moo tax mu ne taxaara yàlla muy aji laabal lubbi sama xel nee na salama musal na kulliyat sama lépp musal na waaw saakiran bi moom mooy aji sant ko moom nag may aji sant ko la day fa moom alxalama samay xalima yi maanaam sama xalima yi léegi lay jël nag di bind di ko sant ba tey mu ne dammat niya boole na ma al aqlaamu samay xalima yi gis nga lil jundi ca soldaaram ya alkiram yi da way tedd te waqaada wommat na allahu yàlla liy jox ma biyaa ci sama xasid biyaa ci sama xalima yooyu xayral maram gën ci càkkuteef la may sàkku yëpp nee ne bu ngeen bëgg a xam li ma boole ci kuréelu yàlla bu tedd ba malaayika ya yónente ya ak lu nu mel yëpp mboolem ñu baax ñi la ma ca boole Sëñ Tuubaa nee na xalimaam yi la moo yóbbu ca soldaara suñu borom yu tedd ya waaye yàlla ci xalimaam gii muy bindee moom jëmi sëñ bi ci la koy womatale mboolem li mu bëgg ci xeeti càkkuteef lu mu mën a bëgg rek yàlla ci xalimaam yii muy bindee ci la koy womatalee mboolem càkkuteefam yi daal dina raddat delloo na moom yàlla kitaabati samay mbind mooy alag na leen rek maanaam lañ bëggoon sama mbind moo leen delloo alag leen ñi dëpp moo tax ne raddat delloo na kitaabati sama mbind muy sama xasida gi xeddallaahi noonu yàlla yi ila siwaas jihaat yi ñi jëm ci fudul samay wàll te wa safirtu man Sëñ Tuubaa tuufu naa bil ilaa ci ay xéewal moo tax ne sama mbind moo delloo noonu yàlla yi ñi daw jëm ci fudul sama wàll te am naa tuufu mooy li ma bëggoon yëpp am naa ko ci ay xéewal li ma bëggoon ci xéewal yëpp suñu borom jox na ma ko léegi nag mu commencé bi léegi mu ngi sant borom ne ko rafanta yëkkati nga maa la nga xam ne katabtuhoo bindoon naa ko min asasi ca 1301 waaye mun na bi xaan yaa ngi ma yee xamal ma ko fii rafet ci yëkkati gi nga ko yëkkati fii xam sa si ci 1345 Allahu akbar Sëñ Tuubaa nee na la ma bindoon asas mooy 1301 1883 at mu Maamoor Anta Sali wàcc liggéey ma ca topp mu sos yoonu murit ba noppi woo taalibe yi di dalal seetu xel
tabaarikàlla yeesal njàngale meeg lépp njàngaleem alquran mi xam-xam bi yëpp commencé di liggéeyal boromam nag ndax léegi sos na yoonu murit at moom la wax ne nag ci la commencé gàmm waaye xasiida gi nee na sunu borom nangul na ko waaye mi ngi ko xamal ci xam sa sin na ko la nga bindoon ca asas de fii ci xam sa sin man yàlla nangul naa la ko te payoor gi yëpp mu ngi nii moo tax mu ne yow yàlla léegi da koy sant na ko yëkkati nga da koy xamal na ko yëkkati nga loolu ak cant la min baabin taxadusu bi ni'amillah moo tax ne rafaxta yëkkati nga yow yàlla maa la nga xam ne katabtoo bindoon naa ko min asasi ca asas 1301 te mooy 1883 mun na biyaan waaye yaag ma yee xamal ma ko fii rafet ci yëkkati gi nga ko yëkkati fii xam sa si ci xam sa si muy 1345 mbokk yi kon bu ko defee kon xasida gi fii la yam ñoo ngi ñaan suñu borom nangul na ko lépp luñ ci yàq rek mu jéggal na ko lépp luñ ci xamut mu xamal na ko noo seen mbokkum taalibe seen ndongol daara Ibrahima Seck kaddu gi di beekoo fii ci Touba Kaolack moo ko doon ànd ak yéen ñoo ngi ñaan suñu borom defal nu tawfeex defal nu dégg ak topp bi jaayi Cheikhul Qadim radiyallahu anhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim maanaam résultat bi ma am ci gàmm mooy am sa sin mooy at mi nga xam ne daal sëriñ bi ci geneen déwén ci la wuy ji borom tabaaraka wa taala te lu jiitu loolu sëñ bi daan na gàmm lu jiitu sax min assasine daan na gàmm fu mu doon gàmmoo mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam xam nga ne mook soxna jaara li ñu dund fukki at ak ñett rombut ko bu bëree ba bëri kim gisoon muy gàmm nag te moo daan jàngal ndong yi moom daara ju rëy la amoon muy soxna astuwaalo dafa amoon daara ju rëy da ca jàngale université bu mag moom bu daan gàmm day jël sàkket doxale ko ci diggante góor ñi ak jigéen ñi bu ko defee moom mu nekk ci jigéen ñi di leen jàngal di yëkkati di leen firil bu ko defee góor ga mu doxale sàkket digganteem ak jigéen ñi ñoom it di leen jàngal ñoom it ñiy def noonu moom noonu la daan gàmmoo léegi nag sëriñ bi foofu la teel a xamee gàmmu xam njëriñ ji moo tax bi Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey rek asas 1301 rek mu woote yoonu murid dal di fondement lépp dal di jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala moo tax mu ne dundal naa gàmm dundal naa juddug yonent bi lu ko tàmbalee asas waaye sunu borom mi ngi ma ci wommatalee mboolem xéwali ci xam sa sin mi 1345 allahu akbar kon loo ci dégg rek mooy dañoo bëgg a ximam loo gàmm maanaam bindut ko ci weeru gàmm ngir di ci tagg yonent bi nangam di da cee sant yàlla rek ngir lan dund na ba bayee koo fi mostu dañ di gàmm loolu la bëgg a wax rek dund na ba bayee ko fi te bim gàmmoo itam gis na ci risintax yi gàmm ndax bi mu ne wan xaadali foox la mun naa fii xam sa si wan xaada nun goog nun a mu tawaan la mooy xéewal yëpp dañoo wommatu ñëwal ma ngir lan lu mu doon dundal gàmm dañoo wommatu ñëw ci atum xam sa sin léegi nag day commencé continuer di sant borom tabaaraka wa taala mu ne xala ma ni xamal na ma allahu yàlla mi ma yasaa u lu ko soob xamal na ma ko ci ay xam-xam ay kumpa xamal na ma ko fa farra te dàqal na ma mu daw iblis wa man wàllahu ak képp ku méngoog iblis di xaritam nee na yàlla dafa xool lu ko soob ci xeeti xaybu ak xam-xam mu xamal ma ko waaye nag dal di ma dàqal iblis mu sëri ma ak képp ku méngoog iblis rek suñu borom dàqal na ma ko mu sëri ma waaye nag xamal na ma la ko soob loolu moom lu rëy la xam nga sëñ bi waxul nag xamal na ma lu ma soob waaw lu soob yàlla moo gën a bëri lu soob sëriñ bi ndax wax na ne sax sixtu la si saa al ilahu wal ilah yasa uma situ bila durin wala kon lu soob yàlla xala mu ni lawul alim mi maa yasa u min xolom wa sabba xit lii bil kulloom mun sarifan bi safari yàlla xamal na ma lu ko soob ci xeeti xam-xam ba noppi dàqal ma sama noon bii di iblis mu wëlbatiku suñu borom jéngal ma ko kon nga xam ne sëñ bi mooy ku kenn xoon moo tax mu ne yàlla xamal na ma la ko soob waaye dàqal ma iblis ak képp kuy xaritoog moom mu sori ma du ma jege waa jaani jëmale na ci man yawmul xamiisi ci bisub alxames ci la bind xasida gi waaye nag fii rajab mu tombeek nekk ci weeru rajab jëmale na ci man bi maa loo xam ne yëdduumu dana sax dakk sarmadan ci luy sax ba faw xayra xajib di ngën ci ay keemaan nee na yàlla jëmale na ci man ci bisub alxames ci weeru rajab ci xatum xamsasin 1345 ci xatum xamsasin nee na jëmale na ci man loo xam ne day sax dàkk nga xam ne du fi béykoo day sax dàkk ba faw te loolu keemaan lay nekk ay keemaan ndax xam nga ni sëñ Tuubaa dundam lépp keemaan la
dundam lépp kéemaan la ndax baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaaliqil baraayal aya moo tax ma ne waa jixani jëmale na ci man yowmul xamiisi moom yàlla bisub alxamis fii rajabin ci weeru rajab jëmale na ci man bi maa yëddoomu loo xam ne day sax dàkk sarmadan ba faw xayra ajib di ngën ci ay kéemaan loo xam ne daf may bijjil ay kéemaan dama ko indil nee na yàlla moomee sabba joñ na ma biyaati sama njaay li xayri mu jëm ci kudut man bi sam man joñee na ko njëgg allahu yàlla mi def lool xaaliqul baraaya mooy aji bindi mbindeef yëpp wa saman ak ahlu saman muy ñooñ jamono yëpp nee na yàlla la ma ko jaayoon jox na ma njëgg te dootuñ xacc mukk dootul xacc du ma xacc yàlla du xacc joñ na ko lam ko joñee mooy njëg la ma ko jaay yàlla mi def loolu mooy ki bindi mboolem bindee fi sàkk leen te xoolu leen waaye mooy ku moom mboolem jamono yi ñëpp moo leen moom kon daal yàlla jox na ma njëg gi jox naa ko la ma ko doon jaay moom mii aji bindi bindee fi ak mboolem ñooñ jamono bara ani setal na ma alquddoosu yàlla mii sellaakoon bi mu ngi bàyyi ko ci baatab xaddasa koo xam ne dafa sell amul benn tëq nee na yàlla mi nga xam ne moo tudd xuddoos nag sell nee na setal na ma min amraadi ci lépp luy xeeti tawat moo xam gu saahir la ak gu baatin moo xam tawat goo xam ne dafa am looy xemem ci yàlla wala tawat goo xam ne tawatug yaram la waaye yàlla nee na bara ani setal na ma alquddoosu yàlla muy sellaakoon bi min amraadi ci lépp luy feebar wa askana te dëkkal na ma sama fa gën a màgg fii axraad yi samay xememteef nee na yàlla kon dëkkal na ma fa gën a màgg fa nga xam ne sama xememteef yëpp foofu lañ nekk te mooy aljana rek kon la ciy jublu dëkkal na ma fa gën a màgg avant lu tafdil la fii axraad yi ci samay biir xememteef ya allahu akbar kon nga xam ne sëñ Tuubaa du kenn léegi nag mu ne isaa katabtu saa yoo xamee ne bind naa benn araf ci xasida yi aw xaraxtu wala ma jàng benn araf ci xasida yi nee na jaa dana dikk illeya ci man maa loo xam ne yu xaqiqu dana dëggal araja a yaakaar la nee na saa yu ma bindee benn araf képp saa yu ma ko bindee képp laa leen wax wala ma jàng benn araf nee na sunu borom par araf bu ma ko bindee wala ma jàng ko par araf la may fay ndax isaa katabtu aw xaraxtu xarfa hustu mu nan too doxon saakal xarfa saa yu ma bindee benn araf wala ma jàng benn araf xéewal ak sunu borom yi dañ may lëm ba noppi wër ma moo tax fii mu ne saa yu ma bindee benn araf wala ma jàng rek maanaam yàlla dana ma jox luy dëggalal sama yaakaar maanaam tey bu tàlloon loxoom di ñaan bind benn araf wala mu jàng benn araf ngir lan jublu ci ñaan boromam yàlla dana ko wan loo xam ne dana dëggal ak yaakaaram la tax muy ñaan boromam moo tax mu ne saa yu ma bindee aw xaraxtu wala may jàng jaa dana dikk illee ci man maa loo xam ne yu xaqiqu dana dëggal arja ak yaakaar la nee na lam yàpqa ñi ne ko loolu lu ko waral saa yoo bindee wala nga jàng ngay sàkku ci yàlla dara bala ngay daane araf bi rek yàlla indil la nga doon ñaan yàlla loo xam ne dana dëggal sa yaakaar mu ne parce que loolu lu ko waral mu ne lam yàpqa desut bay niye sama diggante wa bay na rëb bi ak diggante sama borom mukka dirun ay nëx-nëx te waqaade ni wommat na ma bil hub bi ànd koog bëgg ànd koog sopp moom yàlla nee na loolu lu ko waral mooy sama diggante ak sama borom amut nëx-nëx moo tax su ma ko ñaanee rek la ma ko doon ñaan ci sens yi laay gis résultat ba parce que amul lenn luy xeeti nëx-nëx te daf maa sopp ma sopp ko moo ma womatal ak sopp ak cofeel ca moom ndax suñu diggante amul xeeti nëx-nëx moo tax suñ bi lu mos a ñaan boromam rek suñu borom da koy jox ca sansa maanaam amul xaarandiku de balay xalima gi di yëkkati ko sax yàlla jox na ko ba tey mu ne lam yëpp xa desut bay nii sama diggante wa baynal muntaxaa ak diggante ku ñu tànn ka al muntaxaa mooy koo xam ne dañ ko segg bam seet wicc amul benn tëq-tëq kooku mooy al muntaxaa nee na desut sama diggante ak diggante ka ñu tànn ka te mooy al muntaxaa mooy ku ñu tànn ka te mooy ci tur yonent bi la maani ho loo xam ne aji tere la irtiqaa ak yéeg ak yëkkatiku jëm ci kaw ca asamaani suñu borom ya salaa yàlla na doolu xewul allahu yàlla xale yi ci moom maanaam boo bëgg a dégg wax ji mooy liggéey bi may liggéeyal yonent bi amul lenn loo xam ne mën na koo yàq ci xeeti nëx-nëx ba tax lu ma liggéeyal yonent bi rek du yéeg ci kaw asamaan maanaam jëf la joo xam ne suñu borom da koy nangu lu ma liggéeyal rek amul nëx-nëx bu cee topp ndax bu amul nëx-nëx du mën a yéeg ci kaw asamaan waaye boo gisee mu ne amul lenn loo xam ne des na sama diggante ak diggante yonent bi mooy nëx-nëx nekkul fa moo tax lu mu liggéeyal yonent bi rek day yéeg ci kaw dara du ko mën a teree yéeg ci kaw ci ay xeeti nëx-nëx moo tax mu ne allahu yàlla lam yab xa desut bay nee sama diggante woo baynal muntaxaa ak diggante ko ñu tànn ka maa ni loo xam ne aji tere la irtiqaa ak yéeg maanaam loo xam ne bu ko liggéeyee yonent bi du yéeg ci kaw asamaan salaa yàlla na dool xel allahu yàlla alayhi ci moom yonent bi daal di ne allahu yàlla
rabbi mooy sama borom dëgg la waaye waqili mooy sama xarit dëgg la wal habib mooy sama soppe dëgg la waaye wal muntaxaa kañu tànn ka te mooy yonent bi wasilati mooy sama sëriñ waaye xillun mooy sama xarit habib mooy sama soppi gis nga dafa doon ci yàlla moom xam nga yàlla moom kooku kenn rek la moom dañ ko war a jaamu Sëñ Tuubaa day jox cërëb yàlla ba mu doy sëkk moo tax mu ne yàlla sama borom la waaye sama xarit la waaye sama soppi la waaye yonent bi moom it sama wasil la sama xarit la sama soppi la kon léegi xillun ak habib da koy doon ci yonent bi waaye nag xillun ak habib da koy doon ci yàlla waaye rabbi moom borom moom yàlla rek la koy jox waaye wasila moo waral maanaam liggéey bi may liggéeyal yonent bi kooku itam yonent bi rek ko moom waaye du doon yàlla ndax ci yonent bi lay yéeg jëm ci borom tabaaraka wa taala moo tax mu ne yàlla mooy sama borom di sama xarit di sama soppe yonent bi nag mooy sama wasila bi dox sama diggante ak yàlla waaye nag moom it xillun la ci man habib la ci man sama xarit la sama soppe la daa dina xaraba daw na iblis dàq na ko mu daw moom yàlla dàq na ko mu daw xaraba daw na iblis li xayri jëm ci kudul dara ri di ma lor maanaam iblis ak loram fu mu mën a jëm mu ngi daw te du jublu ci man mukk di ma lor maa qabili ànd ak mbokkam ya maa qabili ànd ak giiram ga boo déggee giir mooy giiram gi ci boppam ñi ànd ak moom ñëpp ak ñi méngoog moom ñëpp kooku iblis ma ngay daw waaye nag ak mbokkam yëpp ay doomam yëpp ndax iblis dafa am doom moo tax sunu borom ne afa tattaxisuunahu wa suriyatahu awliyaa ma ndax da ngeen ko jàpp moo ko ay njabootam def ko muy xarit bàyyi ma fi man yàlla mu leen sàkk te man yàlla wax na leen ne leen iblis noon bu mag la ñeel leen kon mat naa bàyyi xel moo tax mu ne daw na iblis jëm ci fudul di ma lor maa qabili ànd ak mbokkam yi giiram ga te wattan moo dana yëkkatiku dana dolleeku durrar yi samay may samay xéewal durrar baat la boo xam ne wurus lañ koy tekkee lu mel ne wurus yi ñu defaree aljana yu mel noonu wurus yooyu léegi sëñ bi istihaara la da koy abbu di ko tuddee may yi di wane ne may yi ko suñu baram may kenn mënatu koo suufel jamono june day yëkkatiku di dolleeku te kenn mënu ko suufel moo tax ma ne waxtaan moo dana yëkkatiku dana dolleeku durróor yi samay xéewal fu mu toll day dolleeku ñëpp di ko gis madalliya naafixo nafahan xasuma wali siwaaya daxaman taxa sama nee na madda tëbb na moom yàlla maanaam tàllal na liye ñeel ma mooy jox na ma rek anaafixo yàlla mi aji jëriñi ji jox na ma nafxan ay njëriñ yoo xam ne xasuma yu rëy lañ yu màgg lañ te waddaxa dana bamax moom yàlla li si waaye mu jëm ci kudul man ka nga xam ne taxa sama dana rëy rëylu allahu akbar nee na yàlla mi tudd anaafixo moom mi nga xam ne mooy aji jëriñ ji nee na tëbb na ma ci xéewalam yi jox na ma mooy tàllal na ma rek ay njëriñ yoo xam ne yu màgg lañ yu rëy rëy lañ amul fu mu yem waaye nag képp koo xam ne dana rëy rëylu sunu borom bamax na ko mu jëm ci kudul man kookee du ma jublu mukk sunu borom tabaaraka wa taala ba wax na ko mu jëm ci ku doon man képp kuy réeréelu rek kon réeréelu baaxut loo cee déggee mooy murit gis nga jukko ju war a njëkk a dindee ko ci moom mooy rëy murit moo tax dañuy wax ne iblis boo gisee mu bañoon a sujjóot mooy bañ a sukk ci roon aadama sujjóot te murit moom ku nekk xam ne ne loo kawe moom boo demee da ngay mel ni nekkoo dara da ngay sukk takkaayu ba noppi jébbalu ci sab sëriñ kon murit moo tax murit li tax mu gën a yéeme mooy ku ko xas doon dootoo rëy da ngay jàpp ne yow ab taalibe nga képp waaw da ngay jàpp ne ab taalibe nga képp ñëpp ñoo la fekk ñëpp ñoo la féetoo mag te loolu nag booy xool jukkoo sahaaba yi noonu lañ meloon maanaam kenn ku ci nekk moromam moo ko gënaloon boppam léegi nag murit ñi loolu Sëñ Tuubaa da ko ñaanoon boromam sahaaba yi nañ doon liggéeyal yonent bi waaye la leen yonent bi doon fay kuy liggéeyal jëmi sëñ bi maanaam sunu borom fay ko lu ëpp loolu kon loolu ñaan ak Sëñ Tuubaa la